teg loxo waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko teg loxo lu ñu koy toppee nekk moom mooy affaire de borom ñaari tur yi acte contre nature après sax quelques minutes ci lañ dugalaat beneen communiqué di wax ne artiste bii di Djiby Dramé aussi moom it jàppee nañ ko ci même dossier boobu. alors dañu koy def benn duñ ko sorxo nooree nii ku la xam ci jàngat ci wax dëgg ak wax sa xel. tout en sachant que ni lii lu sensible la. tey jii boo doon def jàngat lan mooy jàngat bi ngay njëkk a def ci arrestation wu Pape Cheikh Diallo bi donte am na ay tuuma yu bëri damay faral di wax naan Pape Cheikh Diallo moom ci carrière am catu ñu koy tuumaal ci liñ koy tuumaalee nii la am. borom ñaari tur yi ñu ngi fàttaliku sortie bi nga xam ne Kouthia defoon na ko. wax dëgg yàlla mu doon sortie boo xam ne sortie bu fracassante la. tey jii ñu ñëwaat lii dalaat ci kawam. lii moom cat la wala nu mu demee ban jàngat nga ciy am nu rëy Ousmane. waa di la ziaraat Diagnar te naan alhamdulilahi rabil alamin tey ñaan suñu borom fu mu nu fekk rek Diagnar. ñun nañu defal ay tawfiix. waaw amiin ba borom Tuubaa waay. ak lu mën a xew. waaw suñu borom moom ñun ay mbiram ak i capacité gi mu am. nañuy dimbali. waaw di ñu defal tawfiix saa su nekk ndax nag àdduna maanaam ku parfait amul kun dimbali moo am. waaw kun dimbali moo am te it tuuma yàgg na ci jamono. na too di kerkeraani alawlu yaay ku weddi laaj ko xayrul anbiyaay yonent yaa ñu gën a pare fuuf te lu nekk dal na leen léegi nag dafa am loo xamante ni dafa am ba des da nga ko wax. mooy dafa bëri ay jamono yoo xamante ni kii nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo. waaw tuuma yi dafa bëri ci ndoddam. ndax booy dégg rek luñ koy waxal rek loolu moo ci ñëw. di loolu waaw luñ koy waxal rek loolu moo ci ñëw luñ koy waxal rek borom ñaari tur yi moo ci ñëw. pourquoi nañ fa taxaw seetlu. pourquoi lu tax selon toi lan la ci comportement la wala dañ koy yeb rek wala acharnement la. waaw selon toi lan la. man selon toi ku ci nekk da nga am sa gis-gis. parce que Pape Cheikh man laa waxuma keneen. man Pape Cheikh Diallo mi ma xam ci mbaax laa ko xam. ndeysaan ci kaf. ci xol bu rafet waaw. ci fo. ci ree ci ku gëm liggéeyam. solu lu découragé loo nit. correct. solu loo ko naan góor jigéen la. deful geste yi. nekkul nangam sangam. kon kooku man bu fekkee may taxaw bu ko jugé damay fen wax ma dëgg. waaye nag mbonaata xam la ca dégg ba moom muy ba ca bat te ku gis nen a ngi yaa xam nag bu dee nen la da ngay baxal def poobar wala nga omelette wala nga mayonnaise ku nekk càpp sa nen na te poulailler bëri na te tuuma yàgg na ci réew mi te it nangu na te man di yow yëpp dañuy ñaan yàlla mu doon tuuma yàlla doon tuuma amin maanaam ñu xëy suba rek wala balaa ñu tëdd nii sax ñu ne Pape Cheikh bàyyi nañ ko mu ñibbi kër amin moom la ñuy ñaan yàlla na ko doon moom la ñuy ñaan te man mii di wax ak yow de tuuma laa gëm waaye man gëmuma waaw man mii di wax ci plateau man gëwuma man mii ku ne nag yaa am gëm-gëm waaye man gëwuma xam maa ngi si commentaire yi gis naa sa ay influenceurs yu lancé taal seen ay live yi dëgg la loolu xam naa den ci taxaw sax ba bàyyi la nga nekk ci lancé bi nga nekkoon nga xamante ni maanaam lu ci nekk rek dafa am nu muy doxee moo tax réew boo ci nekkee ak ci lu mën a ne sànq wax naa ko bi may waxtaan nee naa leen man xanaa xamoo ne xel du ma ko teg stress xel man xel du ma ko teg stress lu tax doo ko teg stress mu ki ci àdduna Sénégal gi ñu nekk moo tax du ma teg xel stress boo ma jinee góor jigéen boo ñëw sama kër ma sol mi ni toog ok bañ nga xalaat ci bopp la loolu ci bopp la dama lay teel a muccal nga jiñ ma sàcc booy ñëw damay fay xool no may randale sa fukki dërëm sa buñ toogee pour nga teel a nopp ne moom la dem sa yoon ok waaye ak ca la ma koy def ak ca na ma koy defee ak ca fa ma koy defee tout sauf góor jigéen loolu moom dañ ko war a def sax association lii tout sauf góor jigéen waaw ndax xam nga lu tax góor jigéen dafa am lu mu doon am fu mu aw am nuñ ko bëgg waxuma la am na ñoo xamante ni waxuma la góor jigéen yi nga xamante ni maa ngi jéggalu am na ñoo xamante ni xam nga dañooy judd waaw seen yaram jigéen efféminé duñ xam nga jigéen sénégalais dafay jaawale ku efféminé ku yor ay gestes jigéen waaw ak koo xam ne góor jigéen mooy kiy def acte bi merci waaw man gis am na ñoo xamante ni jaaj naar
bizarrement ñooñu waaw ëpp ñu forme. ëpp la jantal xaalis buñ doxee nga kontaan ëpp ñu xaalis. moom ay lañ góor jigéen la. te moom lañu waaw. waaw te doo toog ba njortal leen ko. déedéet léegi ki nga gis muy lappi nga naan góor jigéen la moo la gën a doon góor yàlla. ci lépp nag. parce que dafa am yoo xamante ne dafa am yoo xamante ni dafa am nu muy déroulé. dafa am noo xamante ne dafa am noo koy dundee. waaye man à 100% man Diagne Nar boo amee loo xamante ni xam naa ne da ngeen ko njort ci man di ko pere ci man ma koy dégg saa su ne ci man te xam ne fii ngeen ma mën a aw dama koy teel a freiné man. su ma xamee ni aw nga ma fii amoo ma aw nga ma fii amoo ma xamante ni yoon bii ngay aw pour atteindre ma dama koy téye. Et Pape Cheikh Diallo dans tout ça parce que mine de rien quoi qu'on puisse dire yow nooree ni bu la boo amoon acharnement ku ne di génn naan moom nga par exemple Kouthia bi mu fi génnee ni moom la. taxawaay bi ci Pape Cheikh waroon am jàppoon ni desee da ko amee wala parce que tuuma bu mel noonu dafa rëy. waaw maanaam diw borom ñaari tur la mës nañ ko bett. après gisaatuma ci Pape Cheikh mu am ci taxawaay dama gisuma sax mu def ci sorti wala mu wax ci dara te yu mel noonu buñ la ko defee. yooyu man fooyee ma ko yooyu bu ko nit di fooyee góor jigéen nga bul nangu kenn di la ko fayal. xoolal soo ko mënta faj sa doole faj ko ci yoon. Sénégal surtout Sénégal. mais nit taxaw ci internet bi ne diw moom la jabaram moo ko bettam nangam ak nangam mais réagir est-ce que aussi d'une part Pape Cheikh ñàkk a réagir am indi lu ko. yàpp nit ñi yàpp ko quoi. ku dugg rek ne moom la. parce que da ngay am fulla quoi. waaw loolu Sénégal dañoo mën loolu li nga wax man am na ñoo xamante ni dinaa leen ruqus ndumba waaye am na naa leen ruqus cottu bi. waaw ci dund. man am na ñoo xamante ni jaraluñ ma tontu mais am na yoo xamante ni boo ma ko defee ma tontu la de. bien sûr góor jigéen nga. waaw man góor jigéen wax ko ci internet bi ñëpp dégg ko. man góor jigéen nga buñ taxawee nii nga wax ma ko ma tëj. waaw yow ma tëj la France occidentale. jox la sama bakkan baa nga jox ma sa bakkan. lu leer laa lay wax. bu ma ko mënul faj ñu dem ci yoon. man depuis nga doon nit ki siiw. waaw nga doon Pape Cheikh Diallo. waaw nit taxaw ni moom la dañ ko mës nañ ko nangam. audio yooyu fuité. parce que dafa am yoo yooyu da nga waroon naqar ba ñëpp Pape Cheikh ñëpp xam ni kii mi ngi xeex lii. après xam nga kenn du la yab. ci nga am na maanaam mais moom am na maturité boobu bu yàgg xëy na daf koy dundee man laa wax man ku ma ko defoon loolu dañ koy lijjanti. non mënoo nii. moom. Pape dafa mën a baale. doon na koo xamante ni dafa ami tekk. waaw ami tekk moom Pape Cheikh Diallo loo ko wax mun na koo pattaale. Pape Cheikh Diallo loo ko wax ci àdduna mun na ko pattaale xool nu mu koy dundee gis nga nag dafa am yenn yoo xamante ni wax na ko moom mus na ko wax sax mooy buñ la waxee dara nga jug tontu wala wax ñu ne nga noppi duma ko defal ku yàlla bind kama koy defaral nag mu misaaloon ko ci benn feuille moom Pape Cheikh mu jël feuille bu weex bi wane ko ba ñëpp gis ko mu lem feuille bi ba feuille bi lem mu teg mu ne gis nga nit boo ko waxalee feuille bi nii la meloon léegi loo ko baalu ak loo fa jaar feuille bi mënul correct parce que froissé na ba pare wax loolu waaw kon manit doo froissé sama feuille may bàyyi ngay bind yow ci sa feuille may bàyyi sa àdduna di tàllee ko yow ta nga froissé man du ma ko defal ku yàlla bind man de woy Papa Thione ba daf maa neex tax dama koy déglu man du ma nangu ku lekk tàngal banaana di ma lekk loolu kaani de man du ma ko nangul ku yàlla bind waaye am na yoo xamante ni man boo ma ko waxee damay taxaw lijjanti ko à ma manière du ma bàyyi mu seet surtout moo borom ñaari tur fii ci Sénégal xam looy baale mais boobu du ma ko baal ku yàlla bind boobu dama ciy teg sama bakkan man du ma ko baal ku yàlla bind lu nekk naa ko lijjanti xam nga gars yi sax dañuy Sénégal dañoo tàmm foowee boobu waaw dañ ko Sénégal tàmm bi li mbaj ñu la waaye nooree ni yow maa ma jàmm yow góor lii nga rek ñu la góor dañ ko banaanal dañ ko garaaw luñ ko quoi parce que seeni lobby ñoo fexe ba dugg installé góor jigéen ñi ñoo yor xaalis bi waaw góor jigéen ñi ñooy nekk ci xew yi di ko toj di waaw ñii nga xamante ni dañuy woote naan ay grande dame wala ay ñu ñuy xam ak nangam góor jigéen ñi la ñuy fréquenté di góor jigéen ñi la ñuy feñ ñu leen di laayi fal di góor jigéen ñi leen defee ay lobby boo waxee nag ñu ne dañ lay jéem a menacé bu ne sama xeet yi man biiru yooyu faalewu ma seen ndey faalewu ma seen baay ñooñu keneen lañ koy tiituma leen li ma doon faral di wax rek nee naa leen man yii gars yi di keer taf sa ndey waxal ko lu ñaaw wala taf sa baay wala jël say sullu
ne ko téel nangam sangam man damay farata gaa di ree man boo ko wonee te ñamoo ci jëriñu ma daal nga taf sama nday saaga ko ba dee ça me fait ni froid ni chaud nga taf sama baay saaga ko ba xol seen ça me fait ni froid ni li ngeen di bañ a dégg da ngeen koy dégg fii kenn matul ku nu dimbalee am ndax yàlla suñu borom moo sàkk jaam yi def nu ko neex ci ay jaamam waaye dafa am yoo xamante ne ay tereefam la am yum bañ am yum si buñ ko waree wax dañ koy wax buñ ko waree xeex dañ koy xeex à 100% en tout cas ni nga ko waxee dès le début yàlla bu mu doon dëgg yàlla bu mu doon dëgg beneen bi moom mooy Noreyni ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit yi di ñu yónnee ay bataaxal beneen bi mooy Noreyni naka nga gisee live kat yi ñi nga xam ni bi yëf yi génnee rek ñoom dañoo génn taal seen live ni dëgg la enquête génn waxagul lu leer borom nday ji mbili gi Pape Cheikh waxagul lu leer kenn waxul lu leer Seneweb rek moo bind wax nit ñi génn taal seen live tax photo Pape Cheikh Diallo ni dëgg la waaw gis naa ci ko mais fit googu noonu nit am man nag loolu moom mais live kat yi man tey damaa yeewu di leen seetaan dama ne mais man dëgg laa de dañoo doy war de man de am naa man moom gis naa ci Kaliphone Sall mu ciy fen sëñ Bada gis ci Adamo di ci duul gis sëñ Badia di ci puub ku ne di wax